auzubillahi mina shaytaan rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. waaw fas yéene rek waxtaan ci benn mbir bu xaw a doy waar. Bon doy waar à notre niveau moom dafa doy waar, xaw ma nag nan la ko Sénégalais yi di comprendre, mais mu nekk lu déplorable loo xam ni pour ñun dafa war a dakk. mooy gis nañ benn waay boo xam ni fële ca Medina Baye Kaolack kër benn sëriñ la ko ay doomu benn sëriñ jàpp di ko dóor ko, bon humilier ko, tabasser ko, humilier ko, parce que am na lu ñu koy reprocher. Donc c'était histoire de xam lan lañ koy reprocher d'abord. Donc d'après nos informations ñoom seen papa dafa am lu mu wax ci loo xam ni bon lii la ñuy wax ñu ne lii moo tax. donc ñoo ko déggandoo xaar ma playaat ko. ok lii la nee nañ sëriñ boobu lii la. ok nee na waat na ni bon am na benn politicien boo xam ne jox na ko département bi d'après nag liñ ñu jox comme information laay wax encore une fois. ak nu mënta demee rek ñun li ñuy déplorer mooy bu fekkee ni Sénégal dëkk la boo xam am na justice et tout, est-ce que nit ñi bu ñu commencé fajal seen bopp est-ce que loolu dina ñu nekk loo xam ne du yee fitna boo xam dina ëppi loxo. bon parce que c'est pas la première fois lii di amoo. donc xaar ñu tegal leen vidéo bi te bon defe naa teg naa ko fële ci sama page, mais encore une fois waa ji niñ ko def ok te ku ko xool tamit defe naa di nga am lu la metti parce que lii du dëgg du yoon ko xam nga. xaar ma xool donc moom laa partagé noonu sama page ci page bi, donc je vais essayer de indiwaat ko. ok right ok da ngeen may une petite seconde, da ngeen may une petite seconde ma récupérer quoi. ok hold on one second moo ngi nii. ok donc dégg ngeen ko li mu wax, dégg ngeen liñ ko wax. fii la Medina Baye, fii suñu kër la, dañ la fiy rey te dara du ci dikk. donc ay waxi xale la wala muy ay wax ñu wóolu seen bopp. donc wax yi nii je pense pas que mu nekk lu baax que nit ñi di bàyyi mu jàll.
lii kay warul bàyyi mu jàll parce que c'est pas là naa leen tegal yenn vidéo Cheikh Baye Niasse lañ ko fi njëkk a def nañ ko fi kii aussi kii Mbacké excusez-moi def nañ ko fi aussi Cheikh Mbacké Sakho def nañ ko fi tamit donc gis ni daal famille religieuse yi ah foofu moom kenn du wax quoi bu ñu waxee ñu ne affaire liberté d'expression par exemple nañ jël benn exemple Ousmane Sonko bi problème bi amee mais sénégalais yëpp ñi bëri ñu doon kii gouvernement Sénégal lan lañ doon wax dañ doon wax ne way na dem wuyu ji dëkk bi am na yoon na wuyu ji loolu ngeen doon wax waaw mais comment ça fait que maintenant sëriñ yi bu ñu defee li ñuy def après yéen ngeen noppi quoi mais dool dañuy waxante dëgg comment ça fait que léegi ngeen di noppi bu nekkee yéen seen benn adversaire politique la ngeen ne non waa ji dafay wuyu ji dëkk ji am na loi nangam ah mais bu fekkee ni par exemple benn famille religieuse la ngeen bëgg nit ñi noppi ci quoi ah et vous fermez l'œil parce que seen i intérêt politique moo tax parce que ñooñu dañoo am mbooloo moo tax mais ban dëkk déggu leen yii quoi xoolal Cheikh Baye Niasse bi tey Medina Baye la woon bon moom nee nañu Cheikh Baye Niasse dafa waxoon moom tamit bon après lii quand même comportement am jaaxal na parce que damay gis muy attaqué yi ñeneen ñi attaqué ay ñoom docteur Ahmed Lo fi affaire yooyu pour man yow ñi la humilier du ñooñu quoi donc Cheikh Baye Niasse tu dois te ressaisir nga tekk ci digg bi quoi ngay wax dëgg bàyyi parloo parce que yow war nga jàng quoi yow xam nga déjà li ñu la def fii dañu daf ñu metti woon xam nga ok léegi déggu leen Cheikh Baye Niasse ni ñu ko xoqatale aw ma vidéo bi yëpp nag mais déggu leen bon lan la ñu ne dafa wax benn affaire mu weddi Baye Niasse quoi dafa weddi Baye Niasse mais Baye Niasse du yàlla nit ku baax la woon nitu yàlla la c'est clair mais nit la yonent bi mooy gën di mbindeef mais nit la yàlla rek moo dul juum wala léegi yéen da ngeen bëgg sëriñ ñi léegi ñoom duñ juum mais bu nekkee duñ juum kon ñoom def leen yàlla ngeen dem di leen topp comme ni ngeen di toppee yàlla ah mais yàlla dina créer benn yonentam gars yi ne non doomu yàlla la ah yàlla gis doomu aadama yi ni ñuy defee ah ak seeni erreur yàlla ñëw jël benn nitu yàlla def ko du juum quoi après da ngeen koy topp ngeen ni yàlla la yàlla dina def loolu donc yàlla ñëpp lay def kenn du mat kenn matul amul Serigne Touba amul Maam Maodo Malick amul Baye Niasse amul kenn matu fii même yonent bi matul yàlla rek moo mat soyons sérieux quand même ah léegi yéen bu waxee benn affaire au lieu li mënoon a am mooy wax na benn affaire mais woo leen ko ngeen débattre ak moom ngeen ne ko mais li nga wax foo ko teg bu waxee mu teg lii ngeen démontrer ko ni li mu wax du dëgg mais tout le temps affaire de dóor la quoi tout le temps affaire de xoxtal mais parce que da ngeen amul argument c'est ça en fait xam nga parce que même ki tax ngeen dóor ko même Baye Niasse mais c'est sûr que bu fi nekkoon du ànd ak li ngeen def nii xoolal waa ji ni ñu ko humilier moom tamit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk mi may seetaan yaakaar naa boo gisee sama xam-xam di nga xam ne Cheikh Baye Niasse laa tudd nekk taalibe Baye am ay xew-xew yu fi am ci jamono yi mu nekk benn njuumte loo xamante ne def naa ko te képp kuy wax moom mooy kenn mu nekk ci li muy yëngu ci rek juum naa ci wax lépp lu ma waxoon ci Baye Niasse lii lu dëgg loolu maa gërëm ñaareel bi itam man musuma woote ne sëtu Baye laa duuma sëtu Baye. ok léegi waa ji nee na dafa juum quoi dafa juum right mais parce que mais est-ce que vraiment li mu wax noonu dafa mel ne rek yaas kii nu sa Amar domb Yaasir ah ak Sumayya lan la yàlla wax bi ko gars yi xoqatalee ne ko waxal ni yàlla amul mooy waa Quraysh ah bi mu demee weddi yàlla dafa dem ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax ne ko non yàlla ne mais li mu wax li nekk sa xol moo am solo donc da ngeen di dóor waa ji mais est-ce que loolu moo nekkoon ci xolam est-ce que exactement nan la ñuy yóbboo niveau débat bi nan la ñu koy yëkkatee bu fekkee ni kenn amul droit wax quoi ah léegi yàlla indi benn fitna bu mel ni mu El Hadj Moussa Camara mu nekk fa di wax lu ko neex mun leen ci dara xam nga daal mun leen ci dara américain la c'est un citoyen des États-Unis te États-Unis dañoo am ay loi xam nga la mooy seen loi ah seen citoyen dañ koy protéger même Medina Baye Niasse américain boobu ñu rayoon ah kooku dee foofu mais nëppal ñun dañu bañ a wax xam nañ li xew ah ñi ko rey xam nañ fan lañ jógee lu tax ñu nëppal ban famille lañ bokk ñi di dóoraate tey nii ñi di dóoraate mais da ngeen defal nit ñi xamuñu lu xew xam ngeen bu ma waxee di ngeen tiit bu baax c'est sûr que da ngeen di tiit
parce que pour vous dire que nit ñi xam nañ li xew ñan ñoo rey américain bi c'est dans vos familles là ñi ko agressé ñu liit affaire bi da ngeen def xamuñu ko ah parce que seen biir ñoo ñëw wax ñu kan la ok so il faut ngeen arrêter léegi ay Moussa Camara day ñëw nekk un citoyen taxaw fee di wax lu ñun ànd parce que képp ku ànd ak li Moussa Camara di def mais c'est parce que faale woo alxuraan faale woo seen taxaw di saaga ay mag loolu mais jullit waru ko nangu quoi waru ko encourager tamit mais même Sénégal yéenay encourager loolu mais tamit est-ce que du tamit benn fitna bu yàlla tegal nit yi parce que ku wax ngeen dóor ko yàlla indi benn Moussa Camara boo xam ne américain la boo leen laalee benn américain ngeen xam xaw ma Sénégal de kenn jëngu parce que ñu ay fanatique lañu ñu jëngu rey ko je sais pas mais États-Unis fii kenn na ko kenn laal boo leen ko laalee ngeen gisaat doole colonisation bi jàppoon suñu wàlli yu di leen exiler di leen sonnal même doole boobu la yàlla jox tubaab yi quoi pour le moment ba Imam al Mahdi Isa ibn Maryam bi ñuy ñëw peut être ñu régler problème boobu mais yàlla moo leen may doole boobu bu ñu fi déconné ni ñu def Libye def ko ay Irak amoon na ay wàlli yu fa nekk giseen fu ñu mujj yàlla dafa toog seetaan ok parce que y a un programme qui est là bu ñuy suivre donc lu tax ñun duñu teg affaire yi ci yoon bu ñu waxee ngeen xool leen ma tegal leen beneen vidéo déggu leen waa ji déggu leen rek pour ngeen comprendre que Sénégal caay sa yaagal bi daf fi yàgg quoi xam nga ok déggu leen kii mooy Cheikh Mbacké Sakho déggu leen Cheikh Mbacké Sakho da koo def man mii ci ñu ko njëkk a tasaare laa def ku dem ci site bi da nga ko gis murid yëpp jot nañ ci muy nag loo xam ni lu naqari ñëpp la ndax wax ji dafa néew ay teggin. Sëñ Tuubaa ak ndawul yàlla lu mu mënti doon dama ko wax jamono bu ne kenn ku ci sañ a ñëw du wut ab xaaj ci diine amul ndax ñoom leer na leen la leen seen borom yónni xam nañ ko te duñ ci wàññi dara duñ ci yokku dara Sëñ Tuubaa foofu rek la tegu la ko bare moom santoon yokku ci dara wàññiwu ci dara nam waree noonu képp la ko defee te loolu mooy ñëw yeesal diine jàngale ko ci njàngale win wa nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la ci doon doxee te ci loolu it la yar ay ñoñam lii ñuy wax yoonu murit du lu Sëñ Tuubaa sos mbiru xilaafa yi am fi du lu Sëñ Tuubaa digle njaboot Sëñ Tuubaa mooy mbokk mooy ñi nga xam ne ñoo sant Mbàkke loolu du yëfu Sëñ Tuubaa tappale la njaboot Sëñ Tuubaa képp ku aju ci Sëñ Tuubaa ku ne aju bu wér ci njaboot Sëñ Tuubaa nga bokk loolu mooy li wér te Sëñ Tuubaa jamono bii ñu toll suñuy xool yoonu murit tappale la ay turuux yi tappale lañu xalif général di murit ay xalif général yooyu yëpp ay généraux ay tappale la màggalu Tuubaa tappale la sëriñ ci seen bopp képp lañ ne tànnal askan wi ci lañ ne lu mu mën a doon ak lu mu mën a def ci àddina maag moom daan ko layoo yomal xiyam yoonu murit moom kenn da cee ëppalewu taalibe yi ndax taalibe yi ramu taalibe yi donc bu doon jabootu boppam dong kon Sëñ Tuubaa du sos yoonu murit te ngir ngeen xam ni taalibe yi ak jàmbur yi dong nga tax ramu leen ak xeetali leen moo tax Sëñ Tuubaa sos yoonu murit yaakaar naa Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ci ñi jiitu ci yoonu murit la bokk di jàmbur ci Sëñ Tuubaa loolu kon firnde la ci kon ñu xam ne ñoo moom yoon wi kon nag na murit yëpp maasaloo nag takkuwaat nekk beneen bopp ak fu mu mën di ne murit yoonee nañ ànd bennoo képp ku ñu fa déggati nga yëkkati ay kaddu jëme ko ci Serigne Touba wala nga jëmale ko ci njabootu Serigne Touba wala nga jëmale ko ci seexi Serigne Touba yi mbooloo ya fa nekk nañu ñëw def nii ñu def buñ ko defut nañ la duma wala lenn lu leen neex lu ne lañ la ko def waaw am na yoo xam du ma ca àgg waaye xel moo ca àgg man nag maa wax lii te bañu ma ci dara waaw te maa ngi koy ñaan murid yëpp. ok yéen a ngi dégg waa ji plané wam yi muy planifié lii maa wax lii bañu ma ci dara nañ la duma ku fi wax mais come on people ok Sëñ Tuubaa bañ na ko ba résistance pacifique la wootewul violence mais pourquoi yéen ngeen bëgg violent ba pare ngeen di da ngeen topp Sëñ Tuubaa non loolu laa bëgg comprendre pourquoi moom il n'était pas violent yéen ngeen bëgg violent yéen mais loolu contradiction la mais kii wax dëgg yàlla wax yi mu wax dëgg yàlla de ku ko wax ku nekk murit nga gëm Sëñ Tuubaa dëgg man de wax yi mu wax normalement da nga naan non da nga war a sopp waa ji quoi nga xoolaat kii di nga tul mais kii yéen a ko gën a d'après waxam yéen a ko gën a bëgg Sëñ Tuubaa
mais kii waxtaan ngeen war a def ak moom ngeen créer débat encore une fois ñu tàmm def ay débat waxtaan nit ñi échanger non li nga wax foo ko teg mu ne la lii laa ko teg ban téere temps non xam-xam temps mais chaque fois léegi nag waa ji ci biir waxam mooy kii di ñëw di indi ay violence moo ngi naan ko kii bañ kii ci njabootu sëñ Tuubaa gi mais njabootu sëñ Tuubaa gi ah ban garantie la ñu am ci ñun ne njabootu sëñ Tuubaa ñëpp ñu baax la ñuy nekk mais wax leen ñu donc da ngeen boo xam mbàkke yëpp ay wali yu la ñuy nekk te alxuraan wax le contraire ah alxuraan contraire la waxul loolu ah dem leen ubbi alxuraan bi nañu ubbi alxuraan bi ok nañu ubbi suura Baqara ñëpp am alxuraan léegi lay amatul ñëpp am nañ Coran bi seen kër xam nga ban verset nañu jël suuratul Baqara yàlla moo ngi wax ak Ibrahim alayhi salaam mu testé ko ci ay test yu bëri déggu leen bu baax ay test yu bëri la ko testé mu ne ko dinañ la def yow benn exemple ah dinaa la def genre rôle model mooy koo xam ne nit ñi parce que chrétiens yi juifs yi jullit yi ñëpp a bokk Ibrahim ñëpp a bokk seen papa ñëpp ni mu nekkee kii Ibrahim ñëpp a ko ne dañuy xëccoo Ibrahim ale xool leen li xew Jérusalem par exemple boo xoolee Ibrahim est représenté partout foofu right ñetti religion yëpp ay xëccoo Ibrahim loolu moo tax yàlla di wax sax ci alxuraan bi naan mais christianisme ak judaïsme c'est venu après Ibrahim comprendre nga c'était pas Ibrahim n'a rien à voir ak yooyu ok loolu gis nañ ko ci alxuraan bi n'est-ce pas xam nga yàlla mu ne ko naa la def rôle model dégg leen bu baax ah Ibrahim lan la ci wax Ibrahim ne ko mu ne yàlla ah mu ne qaala wa min zurriyati maanaam sama offspring nag parce que moom dafa longani moom même bi ñuy créer le peuple l'autre dafa doon ñaanal pour ñu di plaider le peuple l'autre pour ñu baal leen lan la si yàlla teg yàlla mu ne laa yanaalu ahdil zalimin mu ne sama engagement mais du moom c'est-à-dire ñu baax ñi rek yàlla moom engagement am étendre lu ci ñi nga xam ne ñu bon lañu ci descendance Ibrahim maanaam képp koo xam ne ci descendance Ibrahim ku bon nga toppoo yàlla mais engagement bi yow bokkoo ci ok ñu baax ñi kese mais après lan la ñu gis nu mu tudd sax encore yonent yàlla Yanqub ak ay frère am seen papa yonent la seen maam Isaaxa yonent la seen maamaati maam Ibrahim yonent la mais gis nga liñ defoon donc ñun yàlla lu tax mu jël information bi def ko ci alxuraan bi pour ñan la dafay wax ak bëy yi lay waxal wala xar yi wala waa bani Israël lay wax wala chrétiens yi wala du ñun jullit lay waxal yàlla ñun lay waxal waxi bani Israël la waxi Ibrahim mais ñun lay waxal umma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ban leçon lañ ci war a jàng mooy c'est pas parce que sëñ Touba leer la wala ku baax la que par forcément ay doomam mais ñu baax la ñuy nekk wala ay sëtam wala ay sëtaati sëtam ku nekk da ngeen di war a xool lan la wone ok yàlla mooy leer daf ciy génne lëndëm mu génne ci leer mais wax jooju pour lan la mu ne guddi daf ciy génne bëccëg mu génne ci guddi mais que ça signifie mais pour ñu réfléchir xam ni mënuñ ñëw rek naan yow de doomu diw nga macha allah non yow shérif nga shérif ñu ne waa ji shérif la quoi. par exemple bu ñu xoolee première guerre mondiale kan moo trahir umma bi suñu xilaafa bi kan moo ko trahir kan moo dem mu collaborer ak anglais yi ba ñu yónnee ay Lawrence d'Arabie ba ko anglais yi yónnee mu ñëw Makka shérifu Makka bi Hassan Ben Ali bu Makka boobu shérifu Makka bi ak ay ñaari doom du ñoom ñoo trahir xilaafa bi nekk Turquie bu ottoman empire ottoman bi Mohammed V ñooñu shérif lañ ci yonente sallallahu alayhi wasallam lañ jógee mais ñoo trahir xilaafa bi ok ça signifie rien nit ki na nga jóge mais Sénégal dañu ñëw benn gaay bu tayal jóge fa leen naan non man shérif la hadaya rek ngeen jël seen xaalis di ko jox
non non man Mbacké la non si comme li Cheikh Mbacké Sakho wax mais affaire xilaafa yi tubaab bi moo ko fi andi et xam nga la moo tax mu andi ko fi mais pour diviser ñu piège la boo xam ñun ñëpp dañ ci toppee yéen gis ngeen suñu kilifa diine yi bu yu njëkk yi ñoom ñëpp ñu toog man gis naa si kenn Seydou Nourou Tall sëñ Babacar Sy ak maam Limamou Laye je pense ñoom ñett ñu toog ñu takkal leen ay médailles tubaab bi takkal leen médaille xam ngeen médailles yooyu lan la est-ce que ñoom def nañ ay recherche bon ñoom seen intention yu baax la mais dama la wax saay-saay bi tubaab bi ni mu nekkee saay-saay yéen saay-saay di la takkal comme ni ñu ñëwee rek jël mbaam par exemple dugal ko ci say kii pour you know say pour zëmbale la et tout ok hold on kii dafa ne you are muted ok non dama defoon c'est un truc technique ok donc kii médaille yooyu noonu médaille yooyu mais dama lay xooli franc-maçonnerie médaille yooyu lan la fay représenter mooy de Templars les Templiers la xool leen depuis booba nga xool franc-maçonnerie bu nekk la lay signifier def nañ ci ay recherche di ngeen gis ñoom comprendre ñu woon parce que la mais ay nit lañu ñoom intention you know ay nit yoo xam ni ñoo ngi jaamu seen yàlla di def li ñu war a def ok mais tubaab bi ñëw na ci ginnaaw mais noonu la manipuler affaire xilaafa bi ku nekk mu jox la xilaafa mais noonu lañ def en Afrique du Sud def ay réserve les réserve la réservation yi ñu def ci indiens yi nii xoolal def navajo yi fii iroquois yi fële def lëmb yi fële jël indiens yi mais c'était la même stratégie diviser pour régner pour mieux régner noonu la ñu def affaire xilaafa bi maintenant buñ ci rendre woon compte ñoom au début mënul woon nekk problème seen ñoom à leur niveau mais dans 20 ans dans 50 ans dans 100 ans tey ji nekk na problème te tamit bu ñu dellu si waat ci gars yi dóoraate yi mais gars yi comment se fait-il que Sénégal mais ku wax par exemple nga wax dara sëñ Touba mais ñu dóor la quoi ok nga wax dara kii loo xam ne te du ñu xool ndax dëgg loolu dëgg de parce que du ñu waxtaan ak yow du ñu débattre ak yow de mais li ñu def mooy non daf ñu diingat ku wax rek loo leen bëggul dégg rek diingat la kenn du wax benn dëgg même boo ko jëlee ci alxuraanul karim boo jëlee benn dëgg nga teg ko ñu ne la kii daf ñuy diingat mais ku nekk na posé wu une question bu nekkee murit nga Serigne Touba bu fi nekkoon tey est-ce que dina nangu yow nga nekk ak moom moment bi nga xam ni yow ñoom Cheikh Mbacké Sakho bu ñu waxee nga dóor leen ñii bu ñu dóor leen ñoom Bichri ñoom Gana Messere toog di wax lu leen neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu leen neex la ñuy wax bañ nañ ko ba dañoo fuuy ba nga xam ni léegi ñoom seen tur yi sax léegi dañoo yokk Serigne ci kanam quoi Serigne Gana Messere Serigne Bichri ñooñu doo leen def dara non doo leen def dara doo leen wax dara aussi sëñ Modou Kara lu ko neex lay wax lu ko neex lay wax ñi ay nit jaar fi tour fi même boo nekkee murid souffrance yi sëñ Touba souffrir rek yi mu souffrir dem ay Gabon coono bi mu daj quoi ne serait-ce que pour loolu mais nga respecter le minimum nga bañ au moins xool moom mu gën la gore nga taxaw ci ñoom nga wax ak ñoom sëñ Modou Kara bu fekkee nee nga jullit nga laa wax de mais non la ngeen di def mooy non sëñ Touba moom kenn du ko laal mais yonent bi moom lu ko neex lañ koy wax waxuma la yonent sax ki créé yonent bi yàlla lu ko neex lañ koy wax lu ko neex doo dégg kenn maintenant wax ji mooy bu nekkee ay kilifa diine ñoo ngi ci réew mi ay kilifa diine ñoo ngi ci réew mi quoi bu nekkee ñoom Macky Sall def nañ lu leen neex wala politiciens yi mais dañ leen di dégg quoi mais bu nekkee yonent bi la ñu attaqué mais doo leen dégg bu nekkee injustice mais dégg ngeen am na benn kii bu ñëw sama xel sax kii xilful fudul du jàngeen mais ay sëriñ ngeen ak ñi jëngu si diine jàngeen siira au moins le minimum mooy nit booy nekk si diine mais au moins di nga jàng alxuraan di nga jàng xadis di nga jàng siira waa ji ñu dóor nii tey gi ñu dóor mais injustice la ay injustice yàgg na am ci réew mi right mais xilful mutayyibin wala xilful fudul right xam ngeen histoire boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi muy nettali sahaaba yi histoire boobu moom fekk nekkagul yonent pour dire justice ci laïcité quoi dëkk bu mel ni Sénégal loolu la Waa'il papa yi Amar ibn al-As Waa'il ibn al-As As ibn Waa'il papa yi Amar ibn al-As am na benn bédouin bu jógee Yémen mu ñëw ñu papa yi Amar ibn al-As radiyallahu anhu Amar ibn al-As wax radiyallahu anhu bien sûr moom mu ñëw triyande waa ji bi mu triyande waa ji mais mu nekk waa ji di ñëw chaque jour jox ma sama al mu bañ
waa ji ñëw taxaw ci xaram bi mais doon fa benn poésie gaar waa leen ñoom ñëpp la gaar ñoom waa Quraysh yëpp la saaga quelque part automatiquement ñu ne lan la non ñu daje ñu baax ñi bokk parce que dañ ne yonent bi la ñuy topp waa déglu leen bu baax donc ñu xool moom nan la defee nan la jëfee quoi ñu daje moom xale la woon sax quelque part par rapport ak assemblée bi ñu ne ñoom waa Quraysh à partir d'aujourd'hui même bu fekkee ni nit ki bokkul Quraysh maanaam bokkul sama tarixa wala bokkul sama religion mu nekk victime injustice ah ñoom ñëpp dañ taxaw ñu xeex contre ki bokk Quraysh ki nga xam ni moo tooñ ok loolu lañ signé ñu jël parce que xiiful mutayyibin parce que dañoo jël ñoom ñëpp seen loxo dugal ko ci encre ñu signé ñoom ñëpp ñu signé loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne bi mu nekkee yonent la koy mu ne loolu ak li mu nekk yonent wallahi loolu mosu ko regretté te bu amaatoon da koy signé waat ba pare ñun ñu ne waaye dañu topp yonent bi muy am ay injustice ci réew mi yéen ñi yëngu ci diine ngeen toog ngeen noppi ñaata injustice ñoo am ci réew mi ngeen noppi ñaata injustice la ñu teg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngeen noppi yonent bi ñaata injustice lañ ko teg biir Sénégal kay ay Bichri la xaw ma kan toog mu ne xam la wax Serigne Touba lañ jàngal alxuraan ba pare ñu soog ko jàngal yonent bi quoi mais kan yuy imagine wax yu rëy yooyu te ci mbooloo lañ koy waxee en public ci télé bi lañ koy waxee ok mais doo leen mës a dégg kenn si yéen taxaw ne lii ay fen la comme ni ko maam Abdou Dabakh daan defee doo leen ko def jamais ak moom ñi mel ni moom ok donc le problème quelque part mais war ngeen xolaat seen bopp quoi ñun nag dañu respecter ay mag ay jullit lañu te ay Sénégal dafa am nu ñu yaree booy wax ak mag ñi da ngay xam nooy wax ak mag ñi ok du ñu wax ak yéen ak ñàkk teggin parce que ay kilifa ngeen quoi mais fu ñu demee fële amatul kilifa de bu ñu génnee adduna bi te yéen ñu gën a jege li Thione Seck doon wax boo génnee beddaaw xam ni mooy tóotóor de yéen ñu gën a jege fële ok war nañu nag xool bañ ay Makhtar ay ancien rappeur toog di leen wax ci alxuraan mais loolu dafa grave quoi pour man bu ñu toogee ba ñun ñu am wàll pour wax mais c'est grave yéen ci diine ngeen yëngu seen toute votre vie ñun ñu dem ba nekk ay xaw ma la soog a commencé sax dugg ci yéen ñun ñu dem ba leen di rappeler ne lii la alxuraan wax mais loolu c'est un problème pour man loolu war na nit ñi war nañu xolaat seen bopp boo leen toogee ba rappeurs yi ñoom muslim esborab di leen wax lan ngeen war a def rappeurs yi ah mais y a un problème donc nit ñi nañu delloo si seen xel bu nekkee bëgg nañ Sénégal génn ci fitna bii léegi nag ñoom Macky Sall mënuñu toog aussi ah ngeen di seetaan parce que lii dañoo war a porter plainte dañoo war a porter plainte ok da ngeen war a porter sénégalais yi dañu war a porter plainte mënuñu toog ñu jàpp impunément nit ñi mais di leen dóor di leen humilier ok lii dañu war a def pression ci gouvernement bi pour mu dakk lii dafa war a dakk du ñoom ñooy jóg rek di régler non mënatul nekk quoi mënatul nekk mais lii mën na indi fitna boo xam ni kenn mënu ko imagine tey jii comme ñoom dañu dóoraate comme li daloon Muawiya ak Ali ibn Abi Talib bataille Siffin ok bataille Siffin nan la demee ak non Jamal sax avant Siffin sax Jamal la ñuy wax ñaari bataille yëpp mais Iblis ban rôle la ci joué par rapport ak nan la jaaree ci kaw xawaarij yi ba ñu ñëw armée boobu dégg ci guddi gi ñu leen attaqué jullit yi di xeex seen ba ñu bëri dee ci ngeen def ne Iblis boobu dafa dee Iblis boobu moo ngi fi ba léegi xam na lay def day dem benn waa ahlu sunna ngeen di kenn attaqué docteur Ahmed Lo boo leen ko attaqué après problème bi ñëw ne ni waa ahlu sunna raaj parce que ñu bëri ñoo ci ñoom dañoo pare jàng nañ karaté dama lay wax raaj ñoom dañoo pare xam naa ñu bëri ñoo xam dañoo pare ils vont pas se laisser faire loolu moom bu yóbba ngeen def ko seen bopp loolu ba ma koy dégg xam ko wallahi ëpp na 10 ans parce que xamoon nañ fa affaire yi jëm fitna lay créer wala ñu pare gars yi ñëw benn Tidiane par exemple benn clash Tidiane Mouride mais yooyu yëpp mën na nekk parce que ndekete du yéen de ndekete Iblis moo jaar seen kaw parce que loolu yéen a ubbi buntu yi boo leen ubbee buntu yi Iblis daf siy profiter après kan mooy perte mais fitna la si biir Sénégal nit ñi xoolal ay ñaar ñu nekk ay xarit mujj di xeex seen biir wala famille di xeex seen biir wala ñaar ñu waroon ànd di xeex seen biir alors que yéen bi ngeen waree saafara mbir yi mais saafara wu leen ko yéen kilifa diine yi yéen a saafarawul dañu waxan dëgg kilifa diine yi Sénégal li fa am li ñuy wax si télé bi réagir leen kilifa diine yi dañ leen di wax dëgg suñu papa ngeen suñu mais dëgg tamit yàlla moom dëgg yàlla moo ñu gënal ay kilifa diine dañu waxan dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonn biñ sonn ñoom ak saxaaba yi duñ ko gis ba pare di xool ay kilifa diine parce que ñoom li ñu defu leen ko ok defu leen benn guerre
daaw leen def leen xiyaamul layl ba pare di jàng alxuraan ànd ak yonent bi di dem jihaad yi di def lépp en même temps defu leen ko donc ñun duñ leen teg fii duñ leen teg ci wetu ñooñu sax quoi ok donc dëgg lañ leen di wax dëgg bi mooy bu la neexee ngeen ne mais kii mooy kan sax pour wax problème bi mooy du Makhtar mooy kan pour wax de mais lan moo tax ba Makhtar am fitu wax ban buntu ngeen ubbi ba Makhtar am pour wax quoi ak Makhtar ak ñi mel ni Makhtar léegi dañu dem ba yenn boy taxaw di saaga kilifa yi fi mais yéen ubbi buntu yooyu parce que bi ngeen waree taxaw mais taxawu leen chaque fois ma wax leen aaya boobu nekk suratul al araf aaya bi nekk suratul al araf bàyyi leen xel ci aaya boobu yéen surtout ñi nga xam ne dañuy yëngu ci diine bani Israël yàlla nettali wuñu histoire bani Israël gratuitement daf ñu koy nettali parce que ñun rasulullah sallallahu wax na ko neen dem nañ ba bu ñu duggee ñoom fu ñu duggee ci paxu jaan sax paxu sindax ñun dinañ ànd dugg ak ñoom ci paxu sindax bi dinañ mel ni ñun ak ñoom ñun ak bani Israël ni ñu doon defee noonu sonal ay Musaa ak yooyu nañ mel ni ñaari patu dàll ñun ak ñoom rasulullah sallallahu moo ko wax ok yàlla muy nettali bani Israël ok mu ne ci ñoom ñi doon napp parce que ay nappkat la ñu woon ci waa bani Israël ñu ñëw am ci groupe boo xam ne dañoo taxaw ñu ne dañ doon di jalgati sabat beeg yooyu comme Sénégal rek di jalgati am ñoo xam dañuy toog ci télé bi di wax yonent bi lu leen neex ñoom sëñ Modou Karaak ñu ak groupe am di wax kii bi lu leen neex ok mais am ñoo xam ne dañoo ñëw comme yéen kilifa diine yi ni ngeen def instant bi rek ngeen toog maandu ngeen toog doo leen ci wax doo leen ci ngeen maandu ci après ñu laaj leen yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo maandu ñu ñëw ni ñu wax ñi nga xam ni dañu taxaw di kaas naan li ngeen di def du yoon ñi maandu ñëw taxaw naan mais anyway lan moo tax ngeen di kaas ci ñii dam leen xoole aaya bi aaya 164 165 suratul al araf dam leen ngeen vérifier ko loolu mooy contexte su aaya bi moom laa leen di wax pour ñu comprendre dem leen ngeen vérifier ma lu leer nañ laa leen di wax dem leen ngeen vérifier ñu ñëpp am nañu accès ci alxuraan donc ñi daan jalgati ñu ñëw ñu ne ñi maandu ñi quoi ñu toog comme ni suñu kilifa diine yi instant bi ni ñuy def quoi bu ñu waxee nag ngeen ne non ñoo ngi liggéey ci suuf non ñële ñoo ngi liggéey ci télé ak rajo yi ñoom tamit ci télé ak rajo yi la ñu war a liggéey dañu war a jël micro wax ak ñun ci télé ak rajo yi ok am na si nag ñu baax bien sûr ñoo xam ñoo ngi jëm le maximum loolu moom dafa leer ok léegi ñu ñëw ñu ne ñu maandu ñi ñu ne lan moo tax yéen ngeen di exhorter ñii nga xam ni dañoo sànku ba pare lu tax ngeen di wax ak ñoom ñii yàlla alak na leen ba pare xam nga gars yi ñi nga xam ni dañoo taxaw di kaas di xeexal diile bi ñu ne maziratan ila rabbikum qaalu maziratan ila rabbikum loolu la woon encore aaya bi fàtte naa ko sax maa ngi fàtte aaya bi tellement aujubillahi min xam nga bu ne li ma taxizuna qawman la aw maziratan ila rabbikum la'allahum yattaqun ok loolu mooy aaya bi ok mu ne ñun dañoo kii pour dégager suñu responsabilité auprès de notre Seigneur dañu désengagé wu léegi nag aaya bi ci topp yàlla joxe verdict mu ne ñi nga xam ne dañu doon jalgati sabat bi ñu topp leen ay golo ñu punir leen ñi nga xam ne dañoo ne ñoom dañu xeex dañu kaas pour dégager seen responsabilité auprès d'Allah donc loolu am na dégager seen responsabilité ñi nga xam ne tamit dañoo neutre ñoom biche rek ñooñu di wax lu leen neex yàlla ñoom ñu toog ñu neutre ba tey yàlla dem leen ngeen xool aaya bi yàlla ba tey ni ñu bërgalee xeex bi ni ñu bërgalee xeexal yàlla noonu la leen yàlla bërgalee du dañoo ne dañoo maandu yàlla maandu seen affaire te ku yàlla maandu say mbir moom war nga tiit ok aaya boobu rek war na won nit yi ne mais jalgati mais ñiy semer le désordre sur terre mais da ngeen war a taxaw ngeen wax ci lii moo indi ñuy jàpp di dóor nit ñi di def lu leen neex mais doo leen ci wax doo leen ci wax parfois sax yéen da ngeen di taxaw ngeen ni non kul kii lii ngeen dóor leen ko ah yéen sax yéenay encouragé ñuy taal këru nit ñi yéenay mais pourquoi soyons sérieux quand même bu nekkee Sénégal dañoo bëgg affaire bi du ñoom Macky Sall ak ñoom Ousmane Sonko ak ñoom non du ñoo ñooy problème bi mooy commencé ñi connecté ci yàlla mi nga xam ni moom mooy indi weer bi amin mooy indi taw mooy indi jën yi ci géej gi moo ko contrôlé moom moo ni dama leen di kii wàccal ndox boo xam ne mënu leen ko denc kooku mooy mais kooku bu amul satisfaction ci ñun nan ngeen bëggee politiciens yi gérer suñu kii dafa mel ni politiciens yi lañ yàpp quoi mais kilifa diine yéen la d'abord boo leen joué seen rôle ne serait que seen duwaaw sax mën na tax Sénégal changé mais yéen boobu ba léegi yéen da ngeen di créer ay fête boo leen créer fête yi gars yi dañu ñëw bu ñëwee ngeen ñaanal leen mais da ngeen di ñaanal taalibe di gën a arrière dëkk bi di gën a metti mais y a un problème n'est-ce pas nañ waxati dëgg donc
justement kii moo ngi naan mais dans cette histoire l'arroseur a été arrosé mais effectivement loolu laay wax léegi Cheikh Baye Niasse par exemple moom damay gis keroog ay affaire góor jigéen yi mais mu nekk di attaquer ay ñoom docteur Ahmed Lo qui n'ont rien à voir avec cette histoire là rien à voir dañoo joxe seen point de vue mais pourquoi léegi mu war a nekk guerre interne quoi pourquoi mais gis naa même Cheikh Mbacké Sakho aussi dafa mel ni il commence à tenir un autre discours xam nga gars yi problème bi c'est un problème sénégalais c'est l'homme sénégalais si li ñu koy waxee moom moo am problème donc waxuñu fi pour disrespecter kenn waxuñu fi pour diingat kenn waxuñu pour kii mais dañu wax suñu rôle dañuy wax li ñu war a wax ku nekk si ñun nag da nga war a liggéey bi da nga am benn rôle boo war a jouer par rapport ak ce combat là contre Iblis ak ay taalibeem ku nekk ci ñun dafa tegu sa mbagg combat boobu noonu que ça soit ak fi ñu ko mën a représenter donc waxuñu pour boobu comme ni ma ko waxee sànq ay kilifa mag la ok dañu respecté kilifa yi mais tamit bu waxu yàlla tegoo moom amatul ay affaire pa ak mère ak yumpaañ ak bàjjande yàlla moom bu waxam tegoo dañ koy wax quoi ok peut-être dañ ko war a wax ak teggin nag dañu war a am nu ñu koy waxee ak teggin mais quand même duñu jël parce que non Serigne diw ay nit lañu ñoom ñëpp ay nit lañu nit nag bu dul juum tamit amul donc encore une fois bu ñu toogee ba ñun ñuy wax mais y a de quoi s'alarmer quoi y a un problème quoi donc gars yi man li may wax mooy gars yi ñi dóor waa ji ñi ko dóor noonu mais porter leen plainte moom na porter plainte bu porter plainte justice bi dafa war a saisir ñooñu comme que nee nañ seen papa la dañu war a jël ku leen neex ñoom ñooy fajal ñoom ñooy dóor ñoom ñooy def leen neex mais porter plainte waaye bu nekkee yaa ngi may dégg xaw ma la parce que justice du yow yaa ñu intéressé quoi mais situation bi xam nga li ma la lu yàgg perdurer quand même moo ñu intéressé porter plainte boo porter plainte ñu soutenir la ok ñi def pression sur le gouvernement ce genre de pratique mu jeex mu jeex tax quoi ci réew mi loolu moo mën a nekk quoi parce que lii buñ ko continuer mais dafa am ay tarixa ay tijaan murit laayeen mais Iblis dafa leen di jaxase ngeen commencé guerre seen biir te encore une fois lii laay terminer parce que dëkk boo xam ne da nga commencé am ay ressources naturelles comme ay pétrole ay gaz am tubaab yoo xam ne ñoom amuñu ko te dañ ko soxla ba gis ngeen li xew Mali ñi ñaa ngi commencé fippu ngeen defoon yéen bu fippu bi commencé di wàll seen parce que Sénégal yu bëri dañoo ànd ak Maliens yi même si nos gouvernants la ñoom dañu nekk di waa CEDEAO bien sûr ay larbin wu tubaab bi la waree mais Sénégalais yi le Sénégal lambda ñoom ñëpp dañu ànd ak parce que quelque y a un sentiment révolte gars yi dañu bëgg révolter wu et tout mais tubaab bi lan lay def ngeen defani pour mën ñu am pour mën a jaxasewaat réew mi lan lay def mais ci tarixa yi lay jaare ñoom ils ont leur service secret chez nous da ngeen chaque jour ngeen wax Sénégal franc-maçon kan ak kan mooy franc-maçon da ngeen ko xam ngeen ni franc-maçonnerie am na mais xam ngeen kan ak kan ñooy franc-maçon donc da ngeen xam ci biir nguur gi kan ak kan la da ngeen xam ci biir këru diine yi kan ak kan la mais ñooñu dañ leen di jox ay ordre donc bu ñu leen joxee ordre ne jaxasal diw ak diw ngay def fa ni est-ce que amul ay talibé seytaane biir Sénégal mais am na des talibés ñoo xam dañoo choisir pour jaamu seytaane ñun dañoo exister donc ñooñu mais parce que lan la dañoo bëgg ay téere dañoo mooy xool leen rek affaire lamb yeeg yooyu xool leen ay affaire xërëm biir Sénégal mais ñi nekk ci kaw ci xërëm yi mais dañu signer un pacte avec Iblis shayatin yi jinne yooyu di leen humilier di leen defloo di leen naanloo ay kii règle excusez le terme règle jigéen yenn saa yi ñu lekk loo leen ay mbott yu ñu jaxaseeg ay affaire xam nga wala ñu leen demal indi bopp liir wala loolu yëpp amul rapport ak liggéey bi de c'est pour humilier doomu aadama bi c'est juste pour l'humilier ñu defloo ko loolu yëpp pour soo ko jox yenn pouvoir yi donc waa ji moom communiquer ak ñoom mais bu ñu ko joxee ne ko léegi demal nga jaxase murid yeeg tijaan yeeg wala ahlu sunna yeeg kii lan mooy am mais day dem jaxase leen parce que ay nit la yoo xam dañoo am ay mbooloo seen ginnaaw fekk ñoom benn objectif lañ bëgg mooy pétrole bi wala seen kii naturel jaral na leen lu nekk ils ont leur service secret chez nous donc moo tax lii dañ ko war a régler le plus rapidement possible waa ji porter plainte ba pare nañu waxante dëgg yi fen yi am ci télé bi rajo bi ñun ñoo ko war a njëkk a bañ yenn gars yi waratuñu toog ci rajo bi télé bi di jaxase sénégalais yi di jaxase diine bi ñuy seetaan nañu waxante dëgg nañu wax ak suñu kilifa diine yi wax leen ak ñoom loolu moo mën a nekk nuyu naa yéen ñëpp waaye jërëjëf